muridullahi sayxul xadim bismil ilahi may wax lillahi muridullahi sayxul xadim xerawlu leen ma ñu dolli war ma bàkk mbër ma sayxul xadim may wax ci moom tey ba ñépp na cey amul moroom kay sayxul xadim borom jaloore borom manoore zawil xuyuuri sayxul xadim ka xam boromam te gëm boromam ba am boromam sayxul xadim ka way yonen ba te mooy xarit ba te doon soppeem ba sayxul xadim barke borom Tuba ñoo ngi nuy ñëpp di ziar ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel ci site bu mag bii di alxadimiya ñu koy teewlu ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi ziar ñëpp di ànd nag tey ji ci émission bu mag bii di tudd ëttub Rijal ñu ciy ànd ak sunu wayjur di Serigne Mbaye Ngom Rijal mu am rek loo xamante ni dinañu ko baaxee ci ñu taataan ko ci ku tedd ki incha allah su ko defee sëñ bi bismillah bismillah inna waliyallah alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimi wa ummatihi wa sallama tasliman assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokk yi nga xam ni ñu ngi jàkkaarloog ñun ci ëtt bi nga xam ni moom lañ fas yéene tàmbali di ëttub Rijal fas yéene waxtaane nag ku tedd ki di sayxul xadim ca mu doon nag waxtaan woo xam ne dañu fas yéene muy wëy maa dumtu xayyaa mu dib liggéey boo xam ni dañu ko fas yéene tàmbali tey jii ci bis bu tedd bi ci àjjuma ji waaye di ñaan nag mu sax ca lépp lu ci yiw rekk ñu bokk ko ak yéen bi xurmati abdil xadimi mel nag ni fi ñuy tàmbalee dañu bëgg rekk bu nu tàmbalee mu doon luy sax ba bind bu ñu am rekk barkeeloo ko ci fu nu yem bu ëllëgee ñu tàmbalee foofee kon nag day mel ni moom bi mu dikkee dafa am lu ñuy wax ay wayjur amit fu mu feeñee ni ki nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam soppeem ba noona la ko amee woon ca mooy royteefam ci lépp moo waral bi mu dikkee moom itam rek taarix bi dul mën a ñàkk faw nga tudd boo nee jëmm faw nga ni ay waajur moo tax ñu di ko tàmbalee di ko ubbee nag ci aaya bi nga xam ni ca sootul Isra sunu borom dafa am lu mu wax subhanahu wa taala dafa wax ni wa man araada al axirata wa shaa la saxiixa wa huwa muminun fa ulaika kaana say'un maskura kullan numidu haulaai wa haulaai min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika maazura ba àgg ci walal axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila kon loolu moo tax bi mu ñëwee moom dan ni dafa am waajuram mooy Sëriñ Moor Anta Sali waajuram moom nekk maam Habibullah ma nga xam ni waajuram mooy Muhammadul Kabir ma ni wooye maam Muharam kon kooku mooy waajuram maam Muharam moomu nag moo sañ ci Mbàkke moo waral nga dégg Sëriñ Musaa Ka sax boo déggee mi ngi lay wax ni
yaa saa'ili an mawlidil mbakki yi ahmada bamba qaadimal makki yi mawliduhu fi mbàkke aama saraxi fii bawalin balada ahli sharaxi kon dalay won ni ba mu dikkee sallallahu alayhi wa sallam ma nga feeñ woon ca makkata moom mu dikk di xaadim tool feeñ fi bàkkata ci aama saraxi kon loolu ca bawal di mbàkke bawal mu wax ni mooy réewum ña nga xam ni nag ñoom ci wàllu sariya rek ak diine ci lañu mas a nekk kon aw turam di Ahmadou Bamba sëñ Ahmadou Bamba moo doon tur wi nga xam ni bi mu feeñee wajuram wu jigéen wa mu tànn mooy soxna maam Jaara Buso Jaariyatullah ñu gën koo xam ci soxna Mariyamu moo di aw turam kon léegi da ngay gis foofu ni Sëriñ Moussa Ka lii mu wax léegi leeral ko ci ama sarain daa wax ni bala yàlla yebal si fii ama sarain booba luy xawsu yaa di seen sultaan yi xanaa kon loolu koo xam ne ba nga feeñee rek fekk na booba ba muy ñëw moom mu ëndaale la mu doon waaye nag képp ku ñëw ku ne ñu lay wooyee jëmmi nit faw rek nga am noo xam ni ko sallallahu alayhi wa sallam amee woon rek noonu lay demee moo tax bi mu dikkee ndax ku dégg jàng taarix di nga gis ne yonent bi ba mu feeñee rek daa su joot kàbbar siggi jëm kaw xool asamaan di sàbbal sunu borom kon dafay loolu day am lu muy tegtale nga xam ne moom Abdul Xadim bi mu feeñee lëg ko jëkka yitteel ba mu xamee la mu war a xam ba noppi nag daa am lu ko yitteel la ko yitteel mooy lan mu'jiza bi nga xam ni moo war a mujj ca loolu di aw turoo mooy lan mooy Abdul Xadim mooy mu'jizaatu yonante bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni moom moo mujj kon may wax ni fii ñu tàmbalee jëm ci fas ko yéenee liggéeyal te ki ni liggéeyal mu jaare ci alxadimiya kon yaakaar naa ne alxadimiya moom boo ko xoolee rek da ngay daal di koy delloo ca cosaan la muy xadim rasul sëriñ bi li ko gënoon a ñor ba mu jógee rek dafa wax sunu borom ni ko wahab liyal yawma bi jaa'il asim li ma bëgg mooy lan ñaar yi rek kaw ni ya abdan suma kaw ni yal xadim ñaar yooyu moo ko taxoon a jóg nga xam ni fi mu jaar fépp la ko taxoon a jóg gis na ni am na lu ñuy wax Abdul Xadim mooy mu'jizatu mooy mu'jiza bi nga xam ni mooy mu'jiza bi mujj ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ni mooy doon liggéey bi nga xam ni islaam la yàlla diggoon alayhi salaatu wasalaam ni ko ci ama sari ci téeméer ñetteel ba bu ci àggee ka nga xam ni mooy feeñ war la fa nekkal ci wàllu islaam loola kooka Abdul Xadim lay doon nga xam ni Abdullahi ji diggam ak borom la xadimu rasul nag di diggam ak yonant bi looloo waraloon moom mu ñaan boromam ni ko li ma bëgg mooy rek kaw ni ya habdan ma nekk sa benn jaam boo xam ne benn jaam laay doon ci jaam yi summa kaw ni yal xadim nekkin nag liggéeykat ba nga xam ne moom la yonant bi tànn ca nga tànnal ko kon loolu mooy liggéey bi moo tax bi mu bëggee loolu moom te ñaan ko boroomam suñu borom itam nag da koo nangul la mu ñaan waaye fekk na loola itam nag am yu ca tegu yu bare bari yoo xam ni daa war a nekk ci Abdul Xadim moomu loolu moo tax ba mu ñaanee leer rek te suñu borom namm ko alayhi salaatu wasalaam ci boppam mi nga xam ne dara ump ko ci doomu aadama yi ndax ku amul ci moom cofeel ku mu mën a doon ak foo mën a nekk rek xam na cofeel ga nga am ci moom ak na mu toll nga xam ni kenn ku mu doon boo jullee ci moom sax am na malayka mu nekk ca moom dana ko wan ni ko diw julli na ci yow kon nga xam ni moom kenn upp ko kon ci cofeel bi nga xamee nag moom sàkku na lii ni Abdul Xadim la bëgg a doon te ñaan ko boroomam ca sunu boroom xamal alayhi salaatu wasalaam ni ko xool naa xooli bindee fi dey waaye gis naa ni Ahmadou Bamba mii nga xam ni mooy Abdul Xadim ca ñaan ma ko gis naa ni moo la ci gën a bëgg
nee na loolee yàlla boo ma ko xamal man xaadim rasul nee na suñu borom ma ko xamal ni li mu bind moo ci gën a bëgg rasulullahi moo tax mu ne allama nii bi anna ni ahabbu ilayhi min gayri wa man yuhabbu ka nga xam ne moo sopploo yonante bi alayhi salaatu wasalaam day maa ko gën a sopp ku dul moom kii mu gën a sopp muy rasulullahi di sa nga bindee fi itam maa ko gën a sopp ku dul moom bi lii amee nag raama rasulullahi min ilahi la ma sàkk woon kaw ni xadimaho ma di ko liggéeyal nag moom kon naa nekk léegi jëwriñam waa abdallahi nekk itam nag di jaamub yàlla bi lii amee looloo tax mu waxal boppam moom ko tedd ki Seyxul Xadim nii sant gi ma sant suñu borom mooy la ma bëggoon a doon ca mu jox ma ko muy lan Abdul Xadim Abdul Xadim nag kenn tuddeewu ma ko ku dul subhanahu wa taala moo tax mu ni ko maa ngi sant ndax sammayte nii xat an bi abdikal xadim man kenn tudduwuma Abdul Xadim ku dul ki nga xam ne kii mooy borom atte ba di borom dogal ba ca na ma ko soobe man la def may Abdul Xadim kon nag Abdul Xadim ñaara ko séq jaamu yàlla liggéeyal yonent bi loolu nag li ci aju daa bari lool ndax li yonent bi yoroon lu ne rek ak li mu jaboote lépp boo xasee ba di ko liggéeyal nag nekk ab liggéeykatam mu tànn la nag loola yaa koy def looloo waral bi loolu amee rek amatul moom doof lay di ko roy nag ci wàllu sunna lépp loo xam ne lii ak bëgg ma woon rek ca loola la nekk ci jaamu yàlla ci di ko liggéeyal lu mu wax kem nag nee na ba ma sama borom xamalee ni kan maa ko gën a bëgg ñépp ca maa koy liggéeyal liggéey ma nag daa daal di am ci nu mu ko tàmbalee ndax yonent bi da koo xamal ni man de li ngay wax mu jëm ci man moo ma gënal lu keneen wax mu jëm ci man ku mën a doon sa wax ma gënal wax yi ñëpp sëriñ bi ni kon xatti ahabbu lil sàkkooril akrami min xatti xayri wa illal mukarrami sama borom day xamal na ma ni li ma bind moo ko gënal lu keneen bind ak ku mën a doon sama mbind ko gënal mbindum ku dul man kii nga xam ni mooy rasulullah yi nga xam ne mooy ka mu sant itam sama mbind ko gënal mbindum ku dul man xatti ahabbu lil sàkkoor yi yàlla sama mbind la gën a bëgg mbindum ku dul keneen rasulullahi sama mbind moo ko gënal mbindum keneen moom la gën a bëgg ndax man sama mbind daf koy bëggal moo taxoon mu ni inna rasulallahi sal buraaxi yasuruhoo xatti yafil awraaqi lii may bind ci xasida yi di ko bind ci këyit yi mooy doon mbégum rasulullahi mu ne kon nag danaa ko liggéeyal liggéey bi mooy lan am dahuhoo bi nasri wa nisaami maa dumtu qaadiran alal kalaami danaa ko liggéeyal bi nasri ci loo xam ne dama koy bind rek du ma ko woy damay bind rek wa nisaami ak loo xam ne dama koy woy fekk sama làmmiñ a ngi man di wax du ma noppi mukk ci lii rek laay nekk bi nasri wa nisaami maa dumtu qaadiran alal kalaami mu ne kii ma leen di wax nag dama leen di leeral sama diggante ak moom li ci nekk ci bëgg gi ma ko bëgg moo tax sax baa yaxtuhoo bi fu aadi xiina lam tarahoo ayni lu ma doon def wa axdimuhoo lillahi muftarida nee na de bi lii ak seegul ma nekk xaadim rasul ji day nga xam ne yàlla tuddee dama ko jox ma ko ma doon ko dama ko bëgg gi ma ko bëgg a tax ma jaayante woon ak moom ci sama xol te booba day musu gisa guma ko ak bët waaye dama ko bëgg rek baa yaxtuhoo bi fu aadi xiina lam tarahoo ayni lu ma doon def axdimuhoo lillahi jaayante gi nag dama ko def ngir yàlla muy farata ci man may koy liggéeyal ak yàlla rek tax liggéey ga it boole koog nag di ko rey la mu bëggoon ma nekk ca ndax xam naa ni moom day xat kaana taarika dunia laa baqaa laha te xam naa ni it wa kaana qaasida uxra ngir xam ne laa fanaa laha ma gis ni wa sann sunnata diinin laax mu jaajee laha moo tax ma naa salla alayhi salaatan lantiha laha ma asalaami la si xat ahsanal udaba mu ni damaa gis ni moom ba mu ñëwee dara ñoru ko muy lu may aay bi mu ubbee léegi wa man arada al axirata moo taxoon alayhi salaatu wasalaam li sunu borom wax ni képp ku namm ëllëg fan na mu cër
ku fa bëgg am dara wa kaana nee na loolu dafa am jëf wa man aada al axirata ku bëgg àllaaxira ëllëg wa shaa la asayaha dañ koy jëfal def ja nag mooy jëf ju yàlla gërëm ña nga xam ne dañoo jëf ba yàlla gërëm seen jëf ñooñee la sunu borom wax ni boo ëllëgee dama leen di sant dama leen di fay muy ñii daal di ne alayhi salaatu wasalaam yow kat sa mayi boroom yi ak bareem tax na du lu mën a takk te duñ mën a xañ kenn ca kam ko war a jox kon wa man araada al axirata wa shaa ala shayha wa huwa muminun ka koy def itam nag di koy jëfal day fekk mu gëm ñooñu ma gëm nga xam ne boolewul maag lenn gëm ma di ma jëfal su ëllëgee ñooñee laa dinaa leen fay te fay ga fii laa koy tàmbale sax di ko wane te ñooñu kat walal axiratu akbar darajaatin akbar tafdila bu ñu demee ba ëllëg nag la ñuy xam sax dëgg seen cër ndax fa cër yi ëppee te fa la fay yi ëppee kon foofu Seyxul Xadim bi mu dikkee xam ni kon alayhi salaatu wasalaam mii nga xam ni mooy ree téefam te gis na ni moom day xat kaana taarika dunya ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ni koo xam ni kii ba nga yàlla sopp la da ngay bañ àdduna koo xam ni bëgg nga yàlla sopp la da ngay bañ àdduna googu nag dafa taxoon sëriñ bi mu dikkee gis ni yonent bi xat kaana taarika dunya dafa bàyyi woon àddina ndax xam ni luy jeex la lu gàtt la loo xam ne dañuy wax ni laafu yoo ko ëpp daraja fa yàlla ak laafu yoo ni mu toll yëmunu sax mu ne nag moom sëriñ bi di mu jàngal yonent bi daal ni xat kaana taarika dunya moom day daa bàyyi woon àdduna dëddu ko ca mënoon te lu mu bëggoon rek mën na koo am te da daa xiif këram ñetti fan njël du fa tàkk mu ne xat kaana taarika dunya lu tax xam na ni laa baqaa laha amul des xam na ni lu gàtt la lu ko ñoroon wa kaana xaasida uxra jëfal rek ëllëg ndax xam na ni foofu moom laa fanaa laha waaye nag wa sànn sunnata diinin mu rëdd fi nag aw yoon bàyyi fi sunnaam muy lu weex tàll leer nañ nga xam ni amul dëngate lépp njub la mu ni sa kookee lay julli di sëlmal ca moom di ko dagaanal xéwal goo xam ne amul fu mu yem ak mucc goo xam ne ñamu yaroon di saxaabaab yooyee nga xam ni ci teggi rek lan mas a nekk di ko jàngale may sëlmal di dagaan xéwal gi àgg ca ñoom ñooñee sëriñ bi mu dikkee moo tax àddina bi mu ko jubloo mu jaay lépp qad aqbalati dunya ilayya qablu wabi'tuha lii ma waral wasaana an nit qablu adduna mënu ko jaar fenn kon nga xam ni ba mu dikkee la ma waxoon ni damaa jaayanteeg moom ci gisuma ko ak bët waaye nag nee na damaa dem ba bi mu waree liggéey nag dugg ci liggéey bi ni ko radiyallahu anhu Cheikh Abdoul Ahad waxe woon leeral ko ca la ko tee woon a mat xutbu samaan ca mu ne ko ñetti weer rekk ci des ak booba la mu ñaanoon moom bokk ci ñi nga xam ne ñooy ñi nekkoon ak yonent bi ahlu badrin nga gis ni boobee bi Abdul Xadim ji dikkee rek ca la bokk ca ñooña loolu bind na ko fu nekk haddani allahu bi ahlil badri kon yàlla limaale na ko ca ñoom ndax booba dafa wane moom amul génn bëgg lu dul saxaaba yi rek moo taxoon mu ni qalbi li hubbi rasulillahi xolam moom yonent bi rek moo ci nekk ak ñan saxaaba yi moom dafa bëgg ñi nekkoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu moo tax ni nga xamee ne ni la tàmbalee di ko liggéeyal tàmbalee ko ci di ko roy ki ni la woon léegi ba ma koy gis ba may jaayanteeg moom gisuma koog bët waaye ba mu demee bi nag ba war a tàmbali liggéey bi nag ca la jàkkaarloo door mën a nekk waaye la ci jiitu da ko doon séen rek jamono ya nga xamee ni ma ngay liggéey saadatul muridina muy caama ay sasin nga xam ne booba jëy sasin ak seegul des na ñaari at te booba nee na téewul nekkoon na booba moom xaadim rasul di ko liggéeyal waaye liggéey boobee nag da ko defoon nag muy farata ci jëmmam daa ko liggéeyal bokkul nag bi nga xamee ni li ñuy wax décret bi maanaam booba agsi na waaw
waaye moom daa am lu ak bëggam rek moo taxoon mu doon ko def moo tax ma ni dama koo defoon rek man muy farata ci man ma di ko liggéeyale mu ngir bëgg gu ma ko bëgg muy muftarida nga xam ne moo ko defoon faratay boppam li nga xam ne danga ko farataal sa bopp bokk nag na nga dem nag ba yàlla nag farataal la ko yonent bi farataal la ko nga xam ne yonent bi di ko jox ma kii moo ma gën a bëgg ñëpp te it moo la gën a bëgg ñëpp loolu la neen la ku yàlla ni la yaa ma gën a bëgg yaa gën a bëgg ki ma gën a bëgg loolee nag moo waral ndax nee na ba may jëkk a liggéey ba ma nekkee ci muftaridaa doon jaayante googu gis naa ko waaye ba ma ko gisee daa mel ni gisug séen la am lu dox suñu diggante te bala ma ko mën a gis nag mushahada faaw rek ay yaanan bala ma ko mën a gis ñu jàkkaarloo rek damaa dugg ci liggéey bi mooy nag bi nga xamee ni suñu borom nee na ko nag léegi jeex na nga xam ne boobu nag la war a daal di tàmbuli nag soobu nag ci ab liggéeyam kiiraay googee nag ca la daje moo tax nag mu ni nag léegi ca bu njëkk ba may jaayante moom gisuma ko war ak bët waaye li ma sante yàlla nag mooy léegi la woo xitaabi wala hijaabi wala anaay nee na léegi li ma gën a sante suñu borom mooy su may wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bilaa hijaabi du am kiiraay bu njëkk moom daa am lu fa doxoon waaye bi nag xamee ni suñu borom nag def na ko nag Abdul Xadim nga xam ni léegi mooy Abdul Xadim nag daa wax ne loo xitaab bi laa ijaabi waaw kon kiiraay amatu fi wala hijaabi wala anaa i waaw bu fekkente it kenn du ma ci yedd kon nga xam ni jaayante gii mu jaayante ca suñu borom nangul ko rasulullahi alayhi salaatu salaam nangul ko boole ko ci ñoñam loolee mooy tàmbali bi mooy bidaaya bi kon loo tax mu ni nag ba may jaayante moom gisuma ko woon ak bët waaye dem naa ba léegi su may wax ak moom damay jàkkaarloo moom kon léegi nee nag du ma am yaraanga du ma ci sonn it du ma am coono boo xam ne bii dama ko bëgg a gis saa bu ma tàmbalee rek jàkkaarloo moom loo xitaabi bi laa itaabi wala ijaabi wala xanaa i du ma am yaraanga ci sox wax ak moom kii rek dox suñu diggante ca coono bëgg koo gis it du ma ca dal waaw na ma ko bëggee rek laa koy amee moo tax dama naa ko anta suróori xam nga ki nga naa anta moom da ngeen di jàkkaar loolu xuba moom tamit la waaye anta bu xaatab la dama naa ko anta suróori bilaa xuróori man day yow rek sama mbégte ca lii may wax day du ma ci waru mukk safi buróor yi li may ñaan rek mooy nga gën a dollee sellal samay topp samay xiwal ca nag ndawér fi naa i su ko defee la may ñaan mooy nga leeralal ma sama ëtt waaye ëtt boobu nag mu doon ñaan sunu borom leerale ko di ko wax yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ni man fi naa i bi kasril faa i saafin munawwarun wa indi kitaabullahi wal bisru ubbida nee na dama ne woon alayhi salaatu wasalaam mel ni daa koo xam da nga koy wax ne ko lii laa bëgg mun la léegi am na ba noppi noonu la demee moom mooy loolu nee na fi naa i sama ëtt bii di Tuubaa nee na bi kasril faa i ci kasra gi nga xam ne danoo maas faa gi ci suuf saafin ëtt la bu sell mu nawarun bu ñu leeral min nuurillah moo tax nag waa indi kitaabullah moo waral nag alquran nekk fi te sax fi wal bisru ubbida kon lii tënk lay doon ci tàmbali waaye ni ñu leen ko wax rek ñoo alxadimiya saa bu nu teewee rek incha allah ci lu demee nii faaw rek ñu génne benn bind boo xam ne ci ëttu rijaal faaw rek ñu tàmbale ko di ko yeesal fa lillaahi alhamdu ñoo ngi sant bu baax di gërëm bu baax li nañ ko defoon rek mu dig tàmbali ñuy ñaan alxadimiya ci barkeb Abdul Xadim moom mu jëm kanam te liñ ci mébét lépp suñu borom defal nu ko fa tabarakallahu ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله